maa ngi ñaan xam naa dinañ ci def sax jotaay incha allah ñu jàppale ko ci bu baax ndax wax na ma ne lu ma am ci laa koy def te dama bëgg dongo yi nekk ci stabilité boo xam ne duñ xam sax ne ñu ngi ci daara ndax jàmm sëñ Saliou ñoo ngi lay gërëm maa ngi lay jox nuyoo sëñ Aliou mécanicien yaa ma ko présenté ak sëñ Mouhamed Tolier ñoom ñëpp maa ngi gis seeni message ñu ngi lay ziar nee nañ soxna maam Penda Aw di sunu xarit di taalib sëñ Touba nekk fële ca Nantes soxna maam Penda boobaag léegi mi ngi yónnee bataaxal moom nee na sëñ Touba benn baat nga ciy wax mu doyal coupé yàlla na ko yàlla taxaw sàmm ko waaye Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni général ñu ngi koy jaare bu baax di ko ñaanal yàlla wéral ko sunu kilifa sunu lépp sëñ Moussa sëñ Pape Diop mee ku baax la kenn nit la koo xam musuma gis fu Pape Diop mere Pape Diop moom yàlla ko binde nii mu ko bindee mu mel nii day aw jàngkat yi aw waxtaankat yi. moom noonu la mel waaw noonu la mel sëñ Saliou ñoo ngi lay sant xam nga yow man waxoon naa la ko bu yàgg yaakaar naa ne loolu moom wax naa ko waxati ko maanaam force yow da nga fi yàgg moom loolu force la ndax murid yi sëñ Touba daa tànn ci li yonent bi tànn daal nañu aju ci man xoolal sëñ Touba baat bi muy jëfandikoo képp ko aju ci man sans borom munta dee maanaam ñun problème bi amuñu problème dañuy dem àjjana ñun force dañuy dem àjjana force dañuy baax force dañuy am xaalis force dañuy am jàmm yii force la lu yàlla nangul sëñ bi ba pale la xam nga sëñ bi nee na bala maa ñaan mu maddali yàlla xos naa wa maddali zayat man li yaquuda hëeka xam lu ma di ba yàgg mu ne alamu man xasadani laayen sari wa bisru man ahabbani laayen xarit mbégteem ki ma bëgg du dog mukk nun force dañuy baax dañuy bég dañuy am xaalis dañuy dee dem àjjana ku am problème mu sawara xam nga sëñ Mamor Mbaye benn baat la mosox boo xam ne ci laa ko fanwe nee na damaa conférence bëggee ni benn waaye ne ko dellal waxtaani sawara yéen da ngeen di wax àjjana yombalal ngeen ko nit ñi yëpp mu ne ko ah non c'est que baas bi waa àjjanaa ko baas woo ma jox ma temu àjjana léegi waa sawara ñoom buñ baasee ñoom mën noonoo waxtaani sawara daal ne ko wala yow ci waa sawara nga bokk mu ne ko non man dama doon expliquer rek donc nun waa àjjana lañ quoi nun boo nu xoolee sax xam ne mbégteem àjjana mais yow yàlla wéral la guddal saw fan xelu murid yi ngay soral waaye dafa am leneen lu ma ci dàqati mooy sunu jëwriñ ji nga xam ne amuñu lu moom cofeel gém am ci yow ak disponibilité bi nga am ci moom ndax Saliou boo ko woowee ne ko suba dañ laa soxla mu ne